général de Mouride soññ na Mouride bu ne. Alaaji Maam Thierno discours am ci Tabaski ak Korité ku xam dara da nga koy njëkkante. koo xam ne pas-pasu Serigne Touba moo la ñor laa wax de. wax nga dëgg de. Alaaji Maam Thierno mii dana la ñor. wax nga dëgg de. maanaam waxtu wi xat na waaye diggam ak Sëñ Abdou Karim laa am lu ma xam tuuti ci cofeel bu Sëñ Abdou Karim am ci moom Alaaji Maam Thierno am ko ci moom kon loolu laa ciy wax ñi ngi ñaan nga yàgg fii mu mel ni Sëñ Abdou Karim day ku baax lool waaw. te ay rakam laa toogal xam nañ li may wax makaarimul axlaax moo diis ba bu neyee ci yow sa jotaay sax kàddu mën na faa jib te du la neex waaye doo ko arrêté loolu maa ko xam ma sama digg ak moom li muy muñ dafa bari te ma xam ko moo tax nag bi nga xamee ne tudd nañ taalibim bi soxna Sooda Xumma mi nga xam ne sëñ Muntaxa moo leen tuddee as-suhada ñiy martyr tey dox ci suuf mu am yéene ci université bi la njëkkee ci luñ mën a xam def fa lam fa def ànd koog ñi mu ko àndal ba tey jii mu xalaat lii ba tàmbali ko sëriñ Abibu ñëw aw ko ak waa Touba ci kanam ba mu agsi fii loolu ñu ko tudd rek Sëñ Abdou Karim bég ni ci mbégte moo xam ne doy na waar ndax bu sañoon yoon wi day dem te xam na ne yoon wi day dem ndax bu ci njabootam mbokk yi ci li ko yóbbu rek sant na yàlla moo waral mu jël taawam bii soxna Sooda woo ko ne ko bëgg naa délégation bu fa dem ndax soxna Sooda du def dara lu Sëñ Abdou Karim yëgul mu jël taawam bii soxna May Laxat di nit ku baax mu ànd ak ñi mu àndal tudd nañ leen du jar ba leen di tuddal ñu ñëw teew si fi fekk fi nag waajuram yii man nag Touba ca kanam duma ci sori waaye daal la sëñ Moustapha Fall Mbar waxoon daal laa ci wax nee na kuñ ne Touba ca kanam nga jëlaat sa mbalaan sàngu da ngaa xamul liñ la wax dañ na la kaay jëm ci kanam moom mii nga xam ne nag moo ne ci bopp bi moom du ci dara Sëriñ Touba la waaye bu ma nee du ci dara yi nag jàmmam la bi Sëriñ Touba doonee dara ci lépp la ko doon loo dara ci mbir bi looloo tax mbir bi doy waar tey nag lu war a jëm ci kanam te Touba kenn mënu koo kal faaw mu def nii wa kaana Touba wa Daaru Salaam asisatayni alayhi Daaru Salaam ak Touba dañoo fort ci Sëriñ Touba moo tax bañ ko laajee dana inna sababa fii kawnihima ahabba ilayya mimma siwahuma xuluusu niyyati fihima maa rajaxtu fihima li aslin saabiqin wala lirtiyaadi masrain wala marhan ñu ne ko lu tax mu ne wa innama hiya li ibadatillahi waxda an isnin minhu taala waxtiyaari Touba dafa fort ci man sama yéene ci sell néew ma dama fekk sama baay diw wala sama maam diw wala bayiwuma sàmmiwuma ñu ne kon lu tax mun a jaamu yàlla moo tax mu sam sàcc naari dëkk yi kon nag sëñ Muntaxa moom gis naa ni lépp loo xam ne pas-pasu yoonu murid bu dëgër la bu wér kam fay teewloo noonu lay mel maa ngi seetlu de Alaaji Maam Thierno mi doonul ne fu jotaay xew sëriñ Muntaxa yebal ko man maa leen koy wax man de fu ngeen gis mooy yebal ko fa lu ñor sëñ Muntaxa la kon sëñ Abibu lii nga xam ne yàlla teg na ko ci sa loxo li nga ci yéene xatut ñaawut lépp rafet ñi nga ko àndal képp jëmm yi nga ko àndal képp wane nañ loolu sëñ Abdou Lahad mii moom maa ko xam baayam ku ne xam na ko sa doomi si Ibrahima Mbacke Kajoor joojee jë sëñ Mamour Anta Sali waxoon ne ko deel ko wax bàyyi mu ne ko man day xaw ma am nga bàyyam déet waaye man am naa ab taw moo jur sëñ Abibu sëñ Touba yar ko mu jàngal yoon wépp mel noonu mu meloon ci lislaam fees dell bay tuuru te ñu bari xamuñu ko mooy waajuram mu yaral ko boppam taxoog moom moo tax bu sëñ Abibu jëlee nag kaa ñu ànd ak gaa ñi mu àndal loola wane na ne mbir mu jub la amrun rasiid kon daal loola waral sëñ bi yebal soxna May